بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين أما بعد bind bi ñuy jàng tey ci téere bi di saxiixul aadaab al islaamiya mooy bindub téeméereel ak juróom fukk ak ñeent muy 154e bind bunt bi ñu toll mooy buntab teggiinu yëglu sooy dugg ci kër walla cib néeg teggin bi ñuy jël tey mooy tegginu juróomeelu teggin mooy allaa yaqifa almustadinu amaama albaabi bi wajhihi nee na rawa abu daawuda wa saxahahu al albaniyu an abdillahi ibni busrin radiyallahu anhu qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida ataa baaba qawmin lam yastaqbili albaaba min tilqaa'i wajhihi walakin min ruknihi al ayman aw al aysar wa yaqulu assalaamu alaykum wa dhalika anna ad-duura lam yakun alayha yawma idin sutuur mu ngoog juróomeelu teggin bi ci tegginu yëglu ci booy dugg ci kër wala ci néeg nee na allaa yaqifa mooy mu bañ a taxaw al mustadinu ki nga xam ne day yëglu kiy fëgg wala muy sone amaamal baabi ci kanam bunt bi bi wajhihi jàkkaarloog moom direct soo ñëwee moo xam ci néeg la wala ci kër sooy fëgg dañoo bëgg nga taxaw ci ndeyjooru bunt bi wala ci càmmooy bunt baa ngi nii daal lii mooy bunt bi soo ñëwee taxawal fii fëgg bañ a jàkkaarloog bunt bi direct lu tax mooy dañuy bañ nga fëgg nit ki ubbi rek nga jàkkaarloog loo xam ne waroo koo gis nga li ma lay wax l'islam toujours day mooy te nekk loo nit ki mu doon ku bañ kumpa bëgg di luñutu mbiru nit ñi ci lan lañ nekk ak lu ñuy def nee na Abu Daawuda solo na ci xadis boo xam ne Cheikh Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala wéral na ko ñu jëlee ko ci Abdullah ibni Busrin radiyallahu anhu qaala Abdullah ibni Busrin nee na kaana nekkoon na rasulullahi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa leen fi ba tàyyi ne leen boroom xam-xam usul yi nee nañ buñ ne kaana rasulullahi mooy loolu daf koo taxoo woon ci giiru dundam noonu la daan doxalee ida ata bu masaana dikkal baaba qawmin buntub aw nit mu dikkaan ci kër daal wala cib néeg di fëgg lam yastaqbilil baaba daawul jàkkaarloog bunt bi direct waaye da daan taxaw ci côté ndeyjooru bunt bi wala ci côté càmmooy bunt bi min tilqaa'i wajhihi jàkkaarloog moom direct jàkkaarloog bunt bi direct walakin wante min ruknihi al ayman da daan taxaw ci côté ndeyjooru bunt bi awil aysar wala ci côté càmmooy bunt bi waaye ala kulli xaal moom daawul jàkkaarloog bunt bi direct nee na bu fëggee wa yaqulu mu wax ne assalaamu alaykum daal di nuyoo mooy jàmm ak mucc ak xéewal yàlla na nekk ci yéen Abdullah ibn Busr mi solo xadiis bi nag nee na wa dalika li waraloon loolu bu daan def loolu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax bu ñëwaan ci kër wala ci buntu daawul taxaw jàkkaarloog bunt bi direct moo di ne an na duura naka kër ya jamono jooja lam yakun nekkul woon alayha ci buntu kër yi wala buntu néeg yi yawma idin jamono jooja sutuurun ay rido nee na li tax mu daan def loolu booba bu njëkkoon nit ñi daaw ñu def ay rido ci buntu kër yi wala ci buntu néeg kon liñ ciy déggee mooy su fekkee ne kër gi nga ñëw
wala néeg bi nga ñëw di ko fëgg am na rideau rawatina mu doon rideau bu fat su boobaa mën ngaa taxaw jàkkaarloo bunt bi wàññiwul daal waaye même su amee rideau wala mu am barrage li gën mooy doxalee li yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan doxalee taxaw bañ a jàkkaarloo buntu kër gi wala buntu néeg fëgg wala nga sone bañ a ubbil la mu ngi noonu kon loolu mooy xadis bi mu des liñ ciy jàngee bokk na ci adamu mashruiyati alwuqufi amama albaabi mubasharatan inda alistidan l'islam bokk na ci ay tekkiinam mooy nga bañ a taxaw jàkkaarloo bunt bi direct ci jamono bi nga xam ne yaa ngi fëgg moo xam buntu kër la wala buntu néeg la ñaareel bi mooy alxathu ala alistidan l'islam day soññaate bu baax ci nit ki muy yëglu wala dugg ci néeg wala muy dugg ci kër wala muy dugg ci néeg wala muy dugg ci kër am na xadis boo xam ne sax su ma juumul day wax ne innama ju'ila al-istidanu min ajli al-basar yëglu ci booy dugg ci néeg wala ci kër li tax ñu l'islam jàngale ko mooy ngir sàmm bët ba mu bañ a gis lu mu warta gis sàmm bët ba mu bañ a tegee ci loo xam ne waru cee tege ñetteel bi mooy azimu wara'i nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa doonoon koo xam ne ku sàmm la sàmm nag buñ ko waxee mooy kuy moytu waxuma la def waaye jege loo xam ne lu yàlla subhanahu wa taala bëggut la moom alayhi salaatu wasalaam lépp lu yàlla tere digganteem ak la yàlla tere da daan wut barrage bu dëgër teg ko fa nga xam ne du ko jege waxuma la ak di ko def jullit bu nekk nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa royukaay la kon war naa bokk ci li nga koy roy ci lu mel noonu di sàmm ci lépp lu yàlla subhanahu wa taala tere nga bañ koo jege sori ko wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi muhammad